sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine juróom benn fan ci Sha'ban muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn fan bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la. bisub altine bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanuk bis bi: yow sama borom, man dey tooñ naa sama bopp, yàlla na nga ma jéggal. rabbi inni zalamtu nafsi faghfir lii. rabbi inni zalamtu nafsi faghfir lii. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne doj wi safa ak marwa bokk nañu ci màndargay jaamukaayu yàlla yi. ku aj màkka wala mu umra du aay ci moom mu jaabante ci seen diggante ñoom ñaar. ku coobarewu te jëf lu baax, jëf ji yiw, na xam ne yàlla gërëmaa kon la, aji xam la. suratul baqara aaya téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett. inna as-safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm mooy ki nga xam ne nit ñi wóolu nañu ko ci seeni alal ak ci seeni wakkan. aji gàddaay mooy ki gàddaay ñaawteef yi ak bàkkaar yi. xadiis bi ibnu maaja nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al muminu man aminahu nnaasu ala amwalihim wa anfusihim wal muhaajiru man hajara al xataaya wa dunub. rawaahu ibnu maaja. waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h18 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett. tisbaar 13h45 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. takkusaan 16h45 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. timis 19h05 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróomi simili. gee 20h16 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. di so 19h01 juróom-ñaari waxtu yu toftal benn simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amiin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.